أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne Baraka SC ci jotaay yi nga xamante ni da koy seq ak yéen saa su nekk ci alxamis bi mu aju ci informatique bureautique ci anam gu jàppandi waaye ñu fasante woon ak yéen coloré ne rek ci côté application bi la ñuy ànd ak yéen ngir mën a maîtriser li nga xamante ni moom mooy outil bureautique yi incha allah kon di leen gën a ñaan rek ngeen gën a ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi di ko partager bu fekkente ne abonné gu leen tamit ngeen abonné bu fekkente ne am ngeen seeni waay yoo xamante ni mën ngeen leen a jox lien bi bu ko defee ñoom it ñu mën ñoo fekk ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax kon tey jii fas yéene nañu ànd ak yéen ci benn leçon boo xam ne leçon bu xaw a yemamaay la waaye lu ñuy soxla la saa su nekk leçon bi mooy lan mooy benn dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy bordure jëmi bordure rek nu ñuy bordurer benn baat wala benn phrase benn jumla wala benn faqra loolu la bokkut ak bordure page bi incha allah détail yooyu ci la ñuy fas yéene ànd ak yéen loolu mooy partie bu njëkk bi ñaareel partie bi tamit ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy style mooy yi ngeen di gis nii lii nit ki mën na koo créer boppam maanaam yow nga defar mbind mi ba am ton maanaam thème bu la neex thème boobu nga wëlbatiku def ko mu nekk sa style boo xamante ni da nga koy jëfandikoo pour loolu li ñu njëkk rek mooy pour wane ne bordure boo koy def bu fekkee ne dama bëgg a bordure jëmmi baat bi kese laa bëgg a bordure bu ma taxawee ci baat bi la dana doy bu ko defee fii laay jubal si mu jubalee war ma génne ko nii ndax mu gën a leer koy wàcce ndax mu gën a leer mu taxawee ci baat bi ba léegi génn gut par exemple naa taxaw ci baat boobu comme baat bi ma taxawee bu ma neexee damay def benn ligne ci kaw wala ma def ligne ci côté gauche wala ma def benn ligne ci côté droite comme ni ma ko bëggee rek wala boog ma cadre jëmmi wax jëpp comme nii xam nga cadre bu mel nii am na ñi muy neex am na ñoo xamante ni cadre bi du la neex léegi bu fekkee ne bëgg nañoo soppi cadre boobu nu ñuy def nga xam ne cadre bi fii rek lay jël bu ko defee boobaa li ngay def mooy dangay taxaw ci fi nga xamante ni moom mooy ci côté bi benn boo sélectionné nii rek day jël cadre bi bu ko defee boobaa boo taxawee pour di ko wutal bordure day wàcc ci suuf boo wàccee ci suuf fii ñuy wutee bordure yi maam lii paragraphe la côté paragraphe bii ngay changer par exemple bu ma jëloon nii ci misaal ma ñëw jël rëdd bu ma neex coloré ko fii lay coloré rëdd bi moo coloré fii tamit lay xool ni ma bëgg rëdd yi toll ko ak li ma noonu ma cliqué ba pare fii lay ñëw changer ko mooy texte bi ma souligné képp gis nga texte bi moom texte bii dong laa soxla bu ko defee ma cadré ko kon nii la ñuy cadré benn texte au lieu que ngay cadré paragraphe yëpp mais texte bi kese ngay cadré loolu benn yoon la ci yoon yi ñuy jaar pour mën a cadré ci cadre bi tamit bu fekkente ni dem naa ba cadre bi ma bëgg koo dindi it mën naa ko dindi damay dem changer ko mën naa xool daal bu ma neex ma def ko ci misaal ma jël bi gis nga changer na kon lii mooy li aju ci jëmmi page bi rek léegi nag bu dee baat bi rek laa bëgg a sélectionné baat bi ci digg bi moom damay sélectionné baat bi mu sélectionné wu baat bi man it mu wutal cadre boppam comme nii baat bi mën naa ko wutal cadre boppam boo xam ne man maay tànn couleur bi ma ko jox xam nga kon couleur yi ak couleur bi bokkul kon nii mooy kii bi mooy base bi kon pour ma sélectionner au lieu que may clic gauche di def nii muy dem mën naa sélectionner ci kaw ma taxaw fu tollook mbind mi ba mu génneel ma souris bi ma clic gauche benn yoon mu sélectionner ma mbind mi fi nekk fii tam moo fi taxawee même principe kon ni ma ko mën a defee ci arabe noonu laa ko mën a defee tamit ci français même principe bi la bu ma sélectionné lii tey ji mën naa cadrer ci suuf
ci misaal gis nga kon nii la ñuy cadrer wala léegi ma bëgg a cadrer paragraphe bi yëpp bu ma bëggee cadrer paragraphe bi yëpp damay taxaw ci biir par exemple ma cliquer ñetti yoon yu dëgër laay cliquer mu sélectionné ma texte boobu ma sélectionné yëpp bu ko defee ma dem ci bordure mu ñëwee ci bordure ma wàcc xool style bu ma neex ci wàllu rëdd yi ma rëddee ko xool couleur bu ma neex bu ko defee ma ñëw sélectionné texte bu ko defee nga xam ne texte bi rek kon fii boo xoolee fii daa mel ni daa sélectionné phrase par phrase pour rëdd ko te ñun soxlawuñ loolu dañuy dellu ginnaaw kon bu ñu delloo ginnaaw dañuy demaat ci bordure bu ñu demee au lieu que fii ñuy changer di def texte waaye paragraphe bi yëpp la ñuy encadrer paragraphe yëpp la ñuy encadrer comme nii bu ko defee mu jël paragraphe yëpp kon nii moom mooy base bi loolu lii nag xeet bi bokkut ak li nga xamante ni moom mooy di paragraphe sa kii bi yëpp gis nga boo xasee ba jël benn yoon saa boo bësaatee ci kaw rek day jàpp ne fonction boobu nga ko bëgg a indi léegi bu fekkee ne léegi damaa bind benn mbind par exemple mbind mi ma bind ko bu ko def style bu ko def comme style comme nii. Baraka ST yaa ngi ci sa chaîne Baraka ST yow mbokk mi bu fekkee ni abonné goo ci suñu chaîne bii di Baraka ST ñu ngi lay ñaan nga abonné te activer cloche de notification bi bul fàttee like commenter partager ak suñu chaîne bii di Baraka ST seen njëriñ suñu yitte. te ji ab style laa bëgg créer style mooy lii di ngeen gis ni moom mooy style mën naa dem ci police bi régler ko régler mbind mi ba am mbind bu mu neex rek par exemple mbindum mi laa bëgg a def style bu defee boobaa damay ñëw ci style bi bu defee créer un style comme man sélectionné naa ko ma cliquer ci kawam bu defee style bi mën naa koo tuddee style 11 def ok gis nga kon léegi style baa ngi nii léegi tey jii bu ma jëloon lii sélectionné ko bëgg mu am style bi bu ma defee nii day jël style bi carrément da koy jël normal kon man ni ma fi fekkee ay style par défaut mën naa créer sama bopp tamit ay style kon pour mu gën a leer mooy lii nga gis ni ay style la léegi man ma bëgg créer sama bopp style bu ko defee boobaa comme yoon bi mu ko jaaree noonu ngeen ko jaaree fi ne nii style bi day fonctionner tamit selon lii ma defee nii mbind mi gis nga day jël style bi parce que man maa créé woon style bi mel nii kenn ku nekk mën ngaa créer sa bopp style bu la neex nga xam ne léegi saa booy bindati nga boole ko waaye nag pour mu wéy di des ci biir Microsoft Office bi nag loolu moom des na beneen liggéey boobaa ni ngay def mooy da ngay taxaw ci kaw style bi ji moom nga daal di clic pour modifier ko boo cliquer pour modifier style bi fii mu nekk da nga koy indi ko fii wane ne da nga ko bëgg a jëlee fii indi ko ci page bu ma ubbi document bu ma ubbi rek mu nekk ca ma def ok tey par exemple bu ma tëjoon document bi par exemple ma ubbi beneen document def bismillah rahmaan rahim gis nga kon day ñëw bismillah rahmaan rahim léegi dama bëgg mu jël style ba ma defaroon man kon style bi yooyu na dëkk na léegi ci sama Microsoft Office kon mu mel ni fii la ñuy yem ci vidéo yi di leen sant leen gërëm kon di leen wax rek ba beneen alxames bu soobee yàlla wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf